dal leen ak jàmm ñu koy tàqañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko libération yéenekaay bi ne Barça wala Barça Sénégal naka jël na yoonu Espagne bi plus de 3000 sénégalais yoo xamante ni si seen gaal yi dañoo lajj naka foofee ca Dakhla faréewu Maroc depuis avril yéenekaay bi di nettali nee na 271 maanaam ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn doomi aadama yoo xamante ni jëlee nañ leen foofee ca Maroc naka indi leen ci réewum Sénégal niki ayu bés bi ñu dal dee génn juróom benn fan jàpp fukki fan ak ñaar ci weeru août yeneen ñaari gaal yoo xamante ni yegsi nañ ca Mbour ak ca Fass Boye naka yëfoon lu tolloo ko 323 passagers naka yéenekaay bi ne ñoom ñëpp nag ca Maroc lañu teere ji foofu la leen gaay tegee loxo laataa ñu leen di jag-jagi indi leen ci réewum Sénégal yéenekaay bi na avril ak négéni lu tolloo ko juróom benn doomi aadama ñoo xam ne ñàkk nañ seenu bakkan ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi traversé foofee ca Dakhla yéenekaay bi ne nag ñoom ñooñu nag delloo nañ leen ci réewum Sénégal juróom-ñeent ñoo xamante ni bu négéni nag ñoo nga desandi foofee nag ca Maroc kenn reparti wu leen nag Babou Sène consul du Sénégal foofee ca Dakhla nee nag am na néew yoo xamante ni si ñoo nga foofa nag ab kaar rek la ñu xar ngir rek a fexe ba identifier leen ndax kenn xamagul leen nag booba ak léegi nag ñoo nga foofa nag di négani yéenekaay bi di kaa ci leneen te moo di port bu Ndakaaru 7000 tonnes soble boo xamante ni si dikk na fa coowal soble si naka daanaka mu ngi ne coobooy ci réew mi yéenekaay bi ne léegi saafara dal cee am yéenekaay bi di waxaat ci mbirum politique di kaat nag ci candidat Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba wàcce na Kaffrine niki démb ab caravane de mobilisation dëgg la fa am décharge dem ci noor bi nag yéenekaay bi ne ceeb baa ngay yàqoo ceeb waalo baa ngay yàqoo ndaw ceeb bu neex si mbaxal yéenekaay bi ne téeméer boo jël juróom-ñetti fukki ya naka si jamono ji yàq na foofee ca waalo Cheikh Sarr mi président GE suqali waalo nee na naka fi mu toll nii dégâts ya bëri na lool mu ngay tiine sonnette d'alarme maanaam mu ngay artu ci li nga xamante ni si moo nar a am ci jafe-jafe foofee nag ca waalo ga ak ceeb bi nga xamante ni moo ngi yàqu Niger ak Sénégal naka si jamono ji Sénégal a ngay waajal ab guerre armée bi naka entamé na niki tey ji ay regroupement jëm ci détachement yu nga xamante ni si war nañu bokk ci boobu opération ngir fexe ba delloo si ordre constitutionnel foofu nga xamante ni moo di ca Niger gannaaw coup d'état bu fa amoon yéenekaay bi di Le Quotidien fi mu toll nii armée ba nag mobilisé na ay troupam taxaw nañu tembe géetaru nag fara ànd ak CEDEAO ak intervention militaire bi war a am ca Niger début de rassemblement niki tey ji foofu ca Thiès question jëm naka ci autour de intervention boobee nag la ca laxasu ak la ca laxasu yéenekaay bi di Sud Quotidien bàyyi loolu te waxaat leneen te moo di dellutu ginnaaw état de droit ci réewum Sénégal Ismaïla Madior Fall ak Antoine Diome ñoom naka la gaay joxoñ baaraamu tuuma Ibrahima Kane membre fondateur bu RADDHO nag moom invité na ab objection Sud FM ci la yëkkate yooyee kàddu naka ngàcc ko ci nga xamante ni si moo di ñaar ñooñu di Ismaïla Madior Fall ak Antoine Diome Walf Quotidien dikkaat ci grève de la faim depuis fukki fan ak juróom Sonko ak ñooñam si jamono ji nag ñoo ngi ci diggante dund ak dee keneen boo xamante ni si wax na moo di Cheikh Niass naka dikkaat na ci détention Cheikh Bara Ndiaye ndax fi mu toll nii jàpp na ne mbir moomee moom dafa war a dàkk ndax dafay traduire rek son innocence maanaam ñàkk def dara gi mu def dara naka tëddal ko si kaso gi loolu rek lay ñaawlu yéenekaay bi di Source A dikkaat naka ci ay njombe nag yoo xamante ni si mu ngi koy nettali projet d'attentat bi nga xamante ni si mu ngi ko doon bëgg a amal ci capitale bu Ndakaaru te loolee moom mujjewul a antu force de défense et de sécurité ñoo fa artu yéenekaay bi naka gaaya yoroon nañ ay mbooleem ngànnaay yoo xamante ni si dañ koo bëggoon a amal ay ndële fii ci Ndakaaru waaye loolee mujjuta antu yéenekaay bi di Soleil dikkaat ci leen te moo di digitalisation état civil fan la ñu toll ci projet nekkal bi zoom naka ci Kaolack Bignona Tambacounda Diourbel Louga Tamba Matam Ziguinchor yéenekaay bi ne am na lu bëri lu des loo xamante ni si war nañ koo joyanti waaye bu nëgg naka mbir mi mu ngi tàggatéeme jëm ci scrutin faible la boo xamante ni si dana nar a faible yéenekaay bi di 24 heures moo si dikkaat ne élection yi dem nag boo muytu nag électorat bi dina faible lool yéenekaay bi di Point Actu dikkaat ci loolee te candidature Benno Bokk Yaakaar bu nëgg ni nag moo ngi wéy di indi ay xiini mini ndax Macky Sall moomee yéenekaay bi di nag ngi risqué na dribble ñëpp nag fukkan nit foogewul nag boo muytu foofu lay fële moom Macky Sall yéenekaay bi dikkaat ci témoin mi xëy dalal nag Aly Ngouille Ndiaye mi jëwriñ bi ngàllu lépp lu jëm nag ci mbéy mi moom nag fi mu doon nee na candidat la ci candidature Benno Bokk Yaakaar nee na je ne suis pas prêt à me décider dellu ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ne xalaatu ko ndax moom itam li mbëtt mi bëgg labar mi bëgg l'info yéenekaay ne loolee ndax mbir mi naka féewaloo na jaxasoo na ndax ku nekk yaa ngi fëgg sa dënn yéenekaay bi ne ça part dans tous les sens fu ne la gaay di fëlee Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye Abdoulaye Diouf Sarr ñu si bëri ci ñoom ku nekk taxaw nga naka fi mu toll nii ngir bëgg rek dem ca candidature yoo xamante ni si bëgg nga laaj bopp réew mi ci coalition Benno Bokk Yaakaar ndaw lu nar a buujoo loolee tax yéenekaay bi di Tribune ne Aly Ngouille Ndiaye naka défier na Macky Sall ngir wuutu ko rek ci li nga xamante ni si moo di bopp réew mi nag ndax Aly Ngouille Ndiaye nee na fi mu toll nii nag bëgg na doon président bëgg na doon nga xamante ni si moo jiite coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi nga xamante ni si ca la ñu jëm ci jamono joojee keneen koo xamante ni si samp na ndëndam di ki nga xamante ni si moo di Abdoulaye Sylla Serigne Abdou Karim Mbacké nag jàpp leen nag moom validé na candidature am boobee fi mu toll nii nee na ko mën ngaa dem laaj bopp réew mi cay réew mi ak candidat yi ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg